يا الله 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 يا الله الله ومن يحبني ومن يراني في جنة الخلد بلا بهتان إذ أنني قلي فكنت جاني موهبة من ما دلالناني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci weer bu màgg bi weer bu tedd bi di weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ci waajal gàmmu di màggal weer bi weeri Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu wa arda mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci weer bi jotaan li téem lépp mooy weer bi li téem yëpp mooy tatagal gan yi teeru leen ñu ñëw ci jaamu dellu ci jaamu kon niñ ko daan màggalee ren nag ñu seet ci suñu yaay ji Seyda Maam Roqi Niass bint Cheikh Ibrahima Niass waa jaamu ji FM seet ci woon ko di ko info seet ci woon ko di ko laaj xalaatam ak mu waxtaan man nag maay doomam Barham Niass waaw di wax waaw bàyyi weer bi ci jotaan mbégte lay ànd ak cawarte lay ànd ak tudd yàlla weer bi fi muy tàmbalee ba fi muy jeexee ñu ngi jàng bayti rasul sallallahu alayhi wa sallam yi ci jumaa ji di teeru gan yi nit ñi di jógee fu nekk ci Afrique ak fépp fu jant bi di sooyee rek nit ñaa ngi fay jógee di kër-këri ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo ñu xamal yonent bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bañ na ko ci weer bi tarwaan mu naan sama weer taxaw na di wax hani an li ibrahima laaha xilaaluhu xilaalun bada linnadirina jamaaluhu xilaalun rabii fihi jaa muhammad wa tammalana al bushra wa amma nawaaluhu kon ñu ngi ndokkeel suñ bopp di ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu taala di ndokkeel suñu waajur Seyda Maam Roqi Niass di wax gan yëpp ñëw ci jaamu egg ci jaamu ñu dal ak jaamu Baay da daan wax su joom jotee lépp lu ngeen am rek def leen ko ci gàmmu gi génn leen seen néegi ngeen jox gan yi wàcc leen seen lali ngeen jox gan yi kon tey loolu ci lañ nekk di wax yal nañu yàlla fayal Baay jërëjëfee Baay asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. yéen waa Jàmm ji FM maa ngi leen di nuyu di leen tatagal bis bii ngeen ma indil tey jii muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ñëw ba sama néeg jël si ma loolu maa ngi ci am mbégte bu baax. di leen ci gërëm di leen ci sant di leen ci ñaanal yàlla waaw yàlla may leen wér ak gudd fan bu yàgg ngeen yàggal doxal seen liggéey ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax Cheikh Ibrahima Niass juddu yonent bi mooy bésam mooy léppam mooy taaram mooy léppam ndax dafa mos a fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi yonent bi rek lay waxee moom lay nokkee moom lay bëggee lu dul yonent bi rek bàyyi amul loo xam ne lii emale na ko moom. kon juddu yonent bi tey ñu ngi ciy am mbégte bu baax di ci bëggal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax juddoom bii fépp foo xam ne doomu aadama nekk na fa rek da ngay jullit da nga fàq nga ñëw fii ci Medina Baye ndax lan ndax juddu boo xam ne Mawlana daf koo fonkoon Nigeria Ghana Libye àddina bi yëpp daal ñëpp a ngi ñëw ngir Baye ndax guddi gi nga xam ne daf ko fonk lool ba emalewu koog lenn bañ na ko ba wax ne moom yonent bi sama xarit la waaw sama xarit la te dama ko bëgg mbëggeel googu ma ko bëgg nag ñëpp dañ ko cooy fekk si ba di ko royaatee ci moom kon su ngay ñëwee tey fii ci Medina Baye di ko jël dañ ciy am kontaan rek ñun di sant yàlla di gën a sant Mawlana Cheikh Ibrahima Niass amuñ fayam yàlla rek moo am fayam yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla nañu yàlla fayal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. waaw macha allah moom waaw fekkee jamonoom fekkee naa ci dara ñun ñii booba ñuy nekk ay xale bu gàmmu jotaan dañuy dem néeg Baay su ko defee dañuy dem ne Baay ñun de xaalis lañ bëgg ñun doomam yi de mu yëkkatee doon njëganaayam bu yëkkatee doon njëganaayam rek la fa nekk rek mën na lu ko daf la koy buubal nga dem waaw lu bari fekkee nañ ko ci waaw kon nag tey bi ngeen ñëwee li ñu laaj liñ ci xam dañ leen ko ci wax Baay daal yonent bi daal moo doon léppam
amul lenn loo xam ne lii bésam bi jaralu ko ci bu xasee ba jógee néegam dox ak tànkam di egg ci tribune bi yonent bi lay fanaanee ba bët set ba jant bi fenk du wàcc. ban message laa leen ci wax xanaa bismillaahi rek ñu agsi ak jàmm dal ak jàmm ci Médina Baye ñun ñi nga xam ne ñoo leen di dalal ñu dalal leen bañ xam ne dalal nañ leen ndax Baye dafa daan wax ne génn leen néeg yi ngeen jox gan yi ñun ñëpp dañuy génn suñu néeg yi lal sax duñ ci tëdd dalal suñuy gan toppatoo leen teraangaal leen bañ delluwaat bañ jógee ko woon. yal na yàlla may leen ñëw ci jàmm dal ci jàmm dellu ci jàmm. Baye daf daan def gàmmu ak gàmmuwaat gi li tax ma di ko def xam nga nit ñi ñëpp dañuy bëgg di teew ñi mënta teew ci gàmmu gu mag gi dañuy ñëw teew ci gàmmu gu ndaw gi fu mu nit mënti jógee nag réew mu nekk nag da ngay teew waaw loolu daal moom laa amoon daal man lu ma ciy wax ci Baye di gërëm rek di sant di ñaan yàlla gën ñoo may doole gën ñoo may teraanga ñu di ko teraanga de daay man gan ñi fekk si yàlla am na loolu mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñun daal Baye amuñ fayam lu may di ko ñaanal yàlla rek yàlla di ñu ko fayalal boppam ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu jërë ngeen jëf ñu ngi leen di ñaanal yéen itam yàlla guddal seen fan yéen itam may leen wér ngeen yàgg di ñëw di def lii ci Médina Baye yal na yàlla may leen teraanga yàlla may leen xéewal may leen wërsëgu yaatu gën leen a ubbi ba seen liggéey gën a yaatu yàlla mën na ko am na ko yal na leen ko defal yal na Cheikh Ibrahima Niass fayal leen lii ngeen def ci tey ci bésam bii tey jërë ngeen jëf ma zalika ala Allah bi aziz ya Allah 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 ya Allah Allah wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati khuldi bila buhtani ishanani qali fakutijani mawhi